Site La Senactu 44.com. waaw asalaamaaleykum. ñoo ngi leen di nuyu waa Bambey di kontaan ci détermination bi ngeen am parce que tey ku ñëw fii ba gis mbooloo mi fi nekk te ñii di ay jeunes ñii di ay jigéen ñii di ay mag troisième âge nga xam ne kenn desul di nga xam dëgg-dëgg lan moo tax Macky Sall ragal a jàpp date bi parce que xam na ne li nekk Bambey gii bu dee moo nekk partout Sénégal kon nag Macky Sall bu datee date bi rek kenn waxatu ko waaye nag damay wax waa Bambey nee leen Macky Sall Macky dateel date bi date bi du sab date sunu data waxaat leen ko ne leen ko Macky dateel date bi date bi du sab date sunu data waaw kon nag na leer waaw datu jaamur du date waaw ñun nag date bi sunu data waaw léegi nag dégg naa maa ngi koy dégg ci weewu bay ñu ne waaw Macky Sall nee na bëggul Ousmane Sonko Diomaye Faye doon ko mais Ousmane Sonko la bëgg mu doon ko moo tax ma ngay ñaan rapport pour mu teg Sonko dinaa ko ne nag bi la Diomaye neexul rek Diomaye commencé nañoo neex parce que moom fàtte na ne ñun lu ko naqari la ñuy wër comme Diomaye neexu la rek ñun Diomaye ñu neex ñu loolu na ko xam te aussi ñun yoruñu parti projet lañ yor bu Sonko jiitu woon xel bi Diomaye war a utiliser ci biir nguur gi même bu Diomaye jiitoo xel bu toll noonu rek lay utiliser parce que ñun ñëpp ñoo boole suñuy énergie ak suñu xalaat ak suñu ngëm-ngëm boole ko mu nekk parti Pastef donc kon bu foogee ne li fi amoon mooy benn waay toog ci kaw ñu ci des nekk ay dongaam loolu si fini ci moom lay jeexe donc kon maa ngi koy wax na dalal xelam muy Diomaye muy Ousmane Sonko muy Cheikh Aliou Bey muy ba ci Birame Souleye Diop ku mën a nekk président de la République fii ci Sénégal doo fi nekk di jaay doole doo fi nekk di sàcc xaalis doo fi nekk di def lenn loo warul waaye nag duñu làq ay sàcc bu defee amnistie pour ñu ko xamul mooy def say ñaawteef gas ba mu xóot nga suul ko waaye boo ñëwee ñu wut caterpillar sulli lépp saytu ko xool ko na ko leer nañ bi ci des nag mooy di exiger mu libéré Ngagne Demba Touré waaw di wax mu libéré Ngagne Demba Touré coordonnateur JPS Pastef li tax mu war a libéré Ngagne Demba Touré nag mooy ñoom li ñu ragal ba naan dañuy ngoy ci nguur gi moom la Ngagne Demba Touré ñeme ba ñëw taxaw ci digg Sénégal ne maa ngi nii kuy làqatu nag du ko wax bi muy ñëw Sénégal daf ma tàggu ne ma sëñ Bara damay ñëw suba ma ne ko Ngagne boo ñëwee dinañ la jàpp mu ne non xam naa ko waaye daal man li may ñaan rek mooy buñ ma jàpp ci yoon naa ñëw ba digg Grand Yoff wan ñëpp ne man dawuma maa ngi nii taxaw su ma Macky Sall bëggee jàpp na ma fekk suñu biir kër mu jàpp ma li taxoon ma dem Mali mooy dama amoon mission mooy Macky Sall daf ma bëggoon a tëj sama gémmiñ ma rawale sama gémmiñ ba Mali wax naa li ma bëggoon a wax lépp Diomaye nekk na candidat damay ñëw ñu baatar campagne jële fi Macky Sall kon kooku góor la du koy daw du koy làqatu di wax nag nañ libéré Ngagne Demba Touré libéré Ngagne Demba Touré libéré Ngagne Demba Touré libéré Ousmane Sonko libéré Diomaye Faye di wax Macky Sall dateel date bi date bi du sab date suñu data kon merci beaucoup. Site La Senactu 44.com.